dañuy dund si jamono boo xamante ni ñëpp alal la ñuy xëccoo wala sax ay doom mu mel ni ku la ëppale àdduna rek moo la ëppale lépp. borom bi dañuy artu fële ca suratul munafiqun demal aaya 9 sunu borom yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm yàlla. fii nag képp ku gëmul yàlla rek jàppal ni concerné wu la wax ci kon képp ku gëm yàlla kaay nga wuyu kaay nga déglu conseil yi nga xamante ni sa borom moom la lay jox. ñëpp ne tekk di déglu borom bi ne laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah duma ni leen bu leen uti alal wala ay doom déedéet waaye bu mu jël seen temps yëpp wala ngeen ciy concentré wu ba fàtte ma man yàlla. ndax kat wa man yafal zalika képp ku def loolu fa ulaika humul xaasiruun maa ngi lay boole si ñi nga xamante ni dañoo perte nañ àdduna ndax la ñuy wër duñ ko am te même buñ amoon alal ji balaa yàgg dara ñu génn àdduna bàyyi ko fi seeni mbokk di ko xëccoo. waaye le pire mooy dañuy perte àllaaxira ndax fàttewuñ nañ ma jaamu man yàlla buñ fa ñëwee duñ fa fekk benn jëf buñ defoon. borom bi ne wa anfiqu mimma razaqnaakum alal jooj ngeen dajale génne leen ci azaka bu dee matul azaka génne leen ci sarax dépassé leen ci yoonu yàlla min qabli an yatiya ahadakumul mawt balaa dee di leen gane si. ndax kat man yàlla li ma leen di bañal mooy ngeen di réccu te réccu day fekk ci fees. bu dee demee ba jot fa yaqula rabbi ngeen naan ey sunu borom fekk booba yaa ngi toll ci sukuraat nga naan lawlaa axartani ila ajalin xarib ay sunu borom soo ma mënoon yéexee may ma tuuti temps bii 10 minutes wala 5 minutes sax baax na. fa asaddaqa ma saraxe ci alal ji fa asaddaqa ma génne ci azaka fa asaddaqa ba def ci lu baax wa akum min as-salihin. yàlla ni déedéet c'est trop tard walan yuaqir allahu nafsan iza jaa ajaluha man yàlla du ma yéexee te du ma mës a yéexe benn bakkan boo xamante ni date bi mu war a génn àdduna dafa jot. kon nag moment bi ngay am temps profitool ci sa alal la jaamu ci yàlla waaye nga def ci lu baax. yàlla daanelee aaya bi ne wallahu yàlla xabiirun ku dañ kumpa la ku xam lépp la bi ma taamaluun ci li ngeen di jëf te dina leen ko fay ëllëg yawmal xiyaam bii lu baax mu nekk fa may yaamal misqaala zarratin xayran yara waaye bii safaan tamit mu fay la ko ci wa may yaamal misqaala zarratin charran yara. yàlla nañu yàlla dooli sutura di sàkku ci yow nga partage vidéo bi comme ça képp ki jullit daal si jot bi si mu njëriñu yàlla defal la tiyaaba bi defal ñu ko waaye defal ko képp ki jullit incha allah. mun nga bind sallallahu ala muhammad en commentaire dee jàngee nga ci vidéo bi dara kon fi salam.